man ku ma woo ci baay ma wisi la Allah ya Allah Baramien TV yéen yéen a woonu baay Allah ya Allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد موي نور الإيجاد والإمداد والاستمداد موي نور الكون وسر الوجود وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين الحمد مطلقا لذات الباري ثم سلامنا على المختار بسر الوجود مركز الأسرار سر سؤوني من أنوار حق قدري مقدار أسين نيغي سانت يالا بو باخ دي نيو امه بي ييب دي نيو اهل الطريقه التجانيه واye di nuyu faydu Mawlana Cheikh Islam Hadj Ibrahima Niass faydu bi nga xam ne mbooleem koo xam ne yàlla na mën a ci yow siraatal mustaqim ak texe dëgg dugg ci faydu bi ndax borom faydu moo bind ay wéyam te dara mënu ko dindi te balaa koo tàllal sax dafa njëkk a bàkk bakkan dafa ànd ak ngërëma Yàlla subhaanahu wa taala moom Cheikh Islam Baye dafa wax ne yaa rabbi anil nii min baxru taha faydatan li lay xam ne Baye du mën ko yàlla bind teggiin bi ko yàlla joxe ci pi yàlla subhaanahu wa taala dafa jéggi dayo xam na ne moom mooy borom faydu bi xam na ne mooy borom lépp waaye dafa jël tawassul ci borom subhaanahu wa taala nit muy wax yaa rabbi ani nii min baxru taha tawassul ci ki nga xam ne mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam faydatan waaye suba faydatan ci kër ki nga xam ne mooy Mawlana Cheikh Ahmadou At-Tijaani borom guddi gi nee na lii bi lépp amee na man Baye bi tawaali man Baye ma méngoo pi yàlla subhaanahu wa taala ci loolu Baye na dara ci beneen pays bi ko neex ne fa faade min nii dururul mahani duranta amuli wala taani waaye man zaqaha yasiru seyru abadi yenil maharifi bi fii dal madadi kon ñu ngi sant Yàlla bu baax di ndokkeel mbooloo mi di am mbégte lool di nuyu suñu xalifa ca mbir na Cheikh Ibrahim nga xam ne baayam mooy liggéey boo xam ne ñëpp teguñ ci bët ku bëgg ak ku bañ liggéey boo xam ne ca asal ba léegi gis guñu kenn ku mel ni moom kooku mooy Cheikh Ibrahim radiyallaahu anhu nga xam ne ay woyam suñ ko bëggee wax fii tey dëgg-dëgg danañ laq lu bare waaye xam nañ daal ne Baye jaam yàlla boo xam ne loolu nga mën a wax ci moom jaam yàlla boo xam ne yàlla gërëm na ko sangam gërëm ko waaye moom itamit moom Cheikh Ibrahim wax na ci benn wax bokk ci benn lisaan ne bépp ruugoon na ma texe man Baye ci man ngay balle Baye ña law nee na bépp ruugoon na ma texe ci man Baye man nuy ngay balle talaqaahu min nii kullu ruuhin mujarrad ñu ne ko lan la mën a sax waxtu wala am na xëy na mëri ji kon ñu ngi remercier sa pataala bu baax comme mel ne Cheikh Ibrahim ci asada musul am ndax dana amati non je dis non lu tax moom moo ne fa faade min nii durulu maxaani wax naa ko léegi waaye bëgg ma wax bii xam nga man laa bëgg a wax fii Baye taxawee di jóge ci kaw góor yàlla yi ñu ne ko Baye na mu ne la altaqi fi hayatun zulatan ay wa ora wala wa ora mooy soo fekkee am nga bët ba ma xoolee man Cheikh Ibrahim fawqal kibaari bila kaddin wala taxabbi waaye ndeysaan kii looy wax ci moom soo ko àdduna tukki Sanga Ndiaye léeg-léeg mu wax lu doy waar waaye lépp la bu ñu Cheikh Ibrahim rek la Baye bi mu teg nag ma ne waqatama fati kii sama wéy la boo xam ne dama ko bëgg saa yi ma def gàmmu mbaa conférence naa ko tudd waqatama fati hindal ma di waqat xanaat jamiwur jële xëy ba ta xaddaa e góor a xëy bi yëpp nag koo ci gin yaa ko ci ginne
والقلب فقدنا ndeysaan إلى مكة إلى من سمائي ولله وعيني يوم عين محمد كلي وروائي كل مفاسرة سوى من بلا نحكي أسير أوائي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله subhanallah xam nga wéy bi dafa neex ci képp ko yaa ngi gëm Cheikh Ibrahim wax naa Baye man Baye may kan nee na mboolem góoru xëy bu yi la wax ma ne koo ci génnee yaa ko ci génnee koo ci génnee rek yaa ko ci génnee Baye ma génnul kan nee na ñoo ñëpp dafa takk daa déglu lu baax li mbokki wax léegi fa maa xattoxoon la Baye wax dagguñu moom góor yàlla yi fii charqi wala xar bi xam nga charqu ak xar bu nag bu dee zahir mooy penko sowu zahir moom penko sowu rek lañ la waaye waxul Baye waxul loolu charqu mooy yonent yi min aadama ila Isa man Baye man mii lay doon seet xar bu xam nga may la may wóolu yàlla yi min sixte ilaan fi koy sóor man Baye man lay seet fi charqi wala xar bi fët-fëtën ñu ngay dëgg ay man ñu ngay rëj rëjlu ilaa funna ilaa makkata mu ne déedéet dañoo gëlëm sama xet la ñuy xet man Cheikh Ibrahim bàyyi bañ lii de mu ne ilaa zammi si tay sama xet la ñuy xentu ji mu ne wali laa pourquoi pas gars yi dañoo gën xamuti ana yonent bi anam walim laa pourquoi pas waxay ne yow ma ay ne Muhammad sarasiruhu fi haykali war waay yaa ko wax léegi bàyyi waxul sama ni ku la fas rak yow si waa lii leeru nañ nee na sama ñu jamono ñëpp texe nañ yëg ci yàlla suma daal lorul ko inkaar ngir bëgg na bakkan waaye wala laa ilaaha illa képp ku nekk sénégalais da nga yëgul Baye dugal na àjjana bu yàgg gis nga taalibe Baye bugul àjjana benn affaire boo xam ne yow yaa ko gën yaa tax ñu tabax ko safara yaa tax ñu tabax ko soo baaxee àjjana na la kay dugg ci man safara daw sori la te kii baaxal ñëpp mooy Cheikh Ibrahim moo tax ma ne ba man yuhibbunii wa yaraanii fii bilaa is annanii xalifatu tijaani fanaym déedéet mawhibata min ahmad haddalaani man saka fii sa ara wasmu waaye kan may Cheikh Ibrahim ana kan may jaam yàlla bii di Cheikh Ibrahim waaw mani xalifatu tijaani mawhibatan min ahmad haddalaani jërë ngeen jëf sëriñ bi Baye Laye Guèye sama soppe wax na dëgg sama xarit xam nga man Baye Laye mënu wax ci moom lu bari ngir mbëggeel gi dox suma diin ak moo dafa rëy am na jamono ca gannaaw dafa ñëw yàgg na tuuti dafa dox ba sama magasin di ma def interview ci mbiru Faydu Sani ndeysaan ma recevoir ko sax bu rafet mu kontaan moom waxtaane ba pare xamul lu mu wax sang man maa ko ne benn gaynde gu taxaw nga rek ku jur nga fadd ndax yow noonu ngay waxee ndeysaan bu sa dara wax na ko léegi sama yaram daw dëgg la su ma jëlee mi ko di waxtaan moom gisuma ko yàlla bind bàyyi laa gis sama kanam gisuma ko yàlla bind ci alam bi billaahi la si laa ilaaha illa bu fekkee man danaa gis kenn ku Cheikh Ibrahim yan naa dagg tariqa tijaan yi ndax Cheikh Ibrahim leneen la moo tax Baye Laye bi mu ñëwee interview ba pare wax ma loolu ne ma man bi ñëwee jaxasoo yow ni ngeen nooyee nii ak yow booy waxtaan ni ngay mel man ko bëgguñ maqaam moo tax li kulli maqaamin in darayta maqaaltu loolu la Baye wax xam nga Baye Laye xale la
xale bu ndaw la mais na mag la ndax léeg-léeg am xale boo xam ne xale la waa fekk mag la léeg-léeg am mag mu ne yëngu-yëngu la fekk xale bu ndaw la wolof daan léeb naan léeg-léeg xale day toog fu tuuti fu koy kon di seen du gis dara waaye mag toog fu gàtt di gis lépp du tey de xale Cheikh Ibrahima yi ñooy toog fu gàtt magi gaay yi di xool fu ne gisuñ tous waaye mag mën yëngu-yëngu mën a gis yàlla mi la bënd naan yàlla lan taraan nii bala ngay ñongal daan lan taraan nii yow yaa ñàkk bopp te yow lan taraan nii mënoo ko lay parce que lan du dàqul lan dàq day saal wala kin nga tax on fi ilal jabal yooyu beneen détail la benn baxaru la waaye damay ngërëm bàyyi léegi baax sama soppele sama xar la sama doom la sama jërbaal la comme ni ko waxee léegi kii gën a ma ko bëgg gën a ma ko jur sëriñ bi dama ko bëgg lool bilaay li yii naa ko lu nekk moom yi ngir lan ngir ñaar benn bi mooy am na yar am teggin waaye benn bi jógoo mooy sama rakk man sama rakk koo xam ne yàlla ma ko bëgguloo kii maa ngi moom dippi xale ba léegi ay soppali maa ngi moom Bousso Dramé mii gis nga Bousso bi mu tarbiya ba ñëw dem fa mu dem ñëw tarbiya ñëw ci kër gi sama maam papaam maam Maxtaar léegi ma tax mu ne Njaay ma ne ma kaay ma ñëw moo tax ma ne ah sark yi dof na de Njaay kii fan la ko bàyyi yóbbu ma ne ko bàyyi yóbbu na Abdou Qudsi effacement la ko yóbbu tam sol xama maqaama chanqi wal maqi wal dakki foo la Bousso nekk moo tax kenn mëntu ko gis ma kontaan trop ci moom Bousso Dramé mii muy ko set ku sell ku borom xam ko bëri nag te xoolal kii moom góor la damaa wax ma ne barki de mbari wax naa ko ngeen baal maq man wala ma jox micro ndax man su waxatee micro bu ma xajal keneen looloo yàlla bindee man sama tabi loolu la wax rek parce que dama bëgg micro ndeysaan Bousso Dramé sama rakk la sama yaay ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay xanaa lii de doy na rek ndax rek mën a gën a for lii ñaare bi ci tegu mooy aman ak ma bi ni xale ba léegi dañ bëggante gi la yàlla subhanahu wa taala bokk benn ndey maam mata su ma ñaan ci moom mooy tooñ Njaay man maa ma ne sarka yi dem na ma ne ko waaw dem na waaye day dikkaat xamal dem mooy ne baxut bi xurbin waag tatamte bi suxd fa yaa ajaban min baatinin wa huwa saahiru loolu bàyyi wax bu def fii di ma wax loolu rek laa waag tatamta bi zuhratin fa yaa ajaban kaw tef min baatinin wa huwa zaahiru kon Bousso Dramé maa ngi lay ndokkel maa ngi lay bëgg di la sopp lool dem ci yow mbégte lool waaye nag gannaaw Bousso Dramé laa xar wax Bousso man jur ku nekk gis nga faydu baay bi ku ci xeeb nit déggoo diini parce que baay moo mën ñëpp ci ñëpp baay war naa am ku ne baay war naa ginne ku ne maa ko wax kii sama doom la sama jarbaal la sama sël sama lépp la kii loo wax ci moom rek dëggal ci man di doomi Bousso Dramé mii mu jóg ci fatak suna sëy bu day war nag sëy boobu nag bu taxu doon taalibe bi ma wax ci moom lu bari waaw Bousso man am lu nekk kii Bousso Dramé mii man am lu nekk kii fara na àll guddi ak bëccëg ngir borom kër mi ngi liggéey sukk ci gën bëri nga di ko liggéey te boobu mu ngi am ngir bane borom subhanahu wa taala waaye comme xam nga jigéen day sëy mu nangu loolu waaye foog mu jël ku mel nii xam nga yéen ñu toog fi yëpp tey xale bu ndaw bii juddoogul lii ma fi tey ci xam-xam ci diggante ay 4000 ak 4000 bi rubba wati 4000 sirun taxaqaqa non sëriñ bi jërëjëf sama doom sama jët kontaan naa wallaay lislaay la big naa tey bi ngay wax maa ngi fii ci kontaan maa ngi kontaan ndax diggante maqama 4000 ak maqama 4000 ñaari maqama yi dafa doy waar te alkatmu xaatimatu taxarrufi mutlaqan aynul hama wa hala muluki fay toq alkatmu xaatimatu taxarrufi mutlaqan aynul hama wa hala muluki fay toq bu dee zahir cheikh tiye mooy maqama 4000 ak maqama 4000 waaye bu fekkee baatin ngay wax bàyyi mooy 4000 biru ba wëti wax naa ko léegi 4000 sirrun taxaqaqa moo say biru ko baana sarkalo maxaraba penku ak soo yëgaa ngi da wuti bàyyi nis loolu bàyyi wéen bi yàgg kon nañ sant yàlla baax ñu ngi sant yàlla baax diggante 4000 ak 4000 nag li ci sama doom leeral doy na ma sëkk man maa ngi ko doy lool ndax da mbooloo buñ toogee bu kenn waxee te la wax rafet na ñëpp doylu ci loolu kon maa ngi leen ndokkeel baax di kontaan trop vraiment di nuyu mbooloo mi aussi
di leen ndokkeel lool di nuyu nag suñu waajuru baax wii ndeysaan nga am sa doom nga am foo tarbiya xam koo gëm moo te mu jóg nga jël nga libéré ko mu demal daje ku mel ne bu sa dara mu defar ko nga yow toog fi tey gërëm ko man maa la gërëm YouTube ndax nag koo mu ngën maa doom ngën maa ne keneen léeg-léeg nga am sa doom mu tere fi nga mer loolu nga bàyyee man sa bàyyi laa man tarbiya naa day du loolu doom ji dafa am fu lu mu bëgg dafa am fu mu ko bëggee feneen ana bu ñëwoon ci yow doo am fattu xëy na loo am fattu ba naa bu ñëw ci yow doo am fattu te loolu am na fi am bagay kon maa ngi koy ndokkee lu baax di la gërëm bu baax sëriñ bi gannaaw loolu nag maa ngi nuyu caatam maam Cheikh Ibra Fall nga xam ne jotaay bi yëpp sirru bi mooy maam Cheikh Ibra Fall ndax nag Wolof Njaay day wax ne lëg bu lekkee alam na gërëm coy jotaay bii tey bu amee tey dëgg la xale yëpp day yunte Yàlla Muhammad ñëpp dem ci Cheikh Tidiane yi ñëpp dem ci Cheikh Ibrahim waaye ki nagol bàyyi ba muy guddi ba muy li dem tërës ba muy tàng jër laa wax càll bi nga nagul Cheikh Ibrahim jamono boobu mi toona de nga tumaraange ak i mbokk sa mbokk yi bala say parents bala sa baay bala sa yaay bala àddina bal ñëpp bala nga da wuyu Cheikh Ibrahim tey loo am tey ëllëg waaye lii la war a am waaye sëriñ bi sa baay baax ñu koy ndokkeel baax sëriñ bi caatu maam Cheikh Ibrahima Fall ñu koy ndokkeel baax di la gërëm doon ndokkeel baax a baax waaye nag su ma limee damay juum maa ngi nuyu daal mbooloo mi ci gàttal sama soppe pardon sama soppe mu ngi nay toog mooy commando de Cheikh Ibrahim ndeysaan xam nga moom dafa nekk sama xarit ba mu yàgg benn bis ñu toog moom ma oo ko téléphone ñuy waxtaan moom sax nga jaay ma ne ma gis nga xam nga yow da nga wàcc fecc tuuti mu ne waaw bu ci waxati billaay li si la bu ci waxati la ma man ko tax mu ne dama la bëgg te man sama deret dañ ko ci xaw a mooñaale barka Rasulullah ma wax kon du ma fen dañ ko ci xaw a mooñaale te yow waroo am noonu te yow bëgg ma nekk sa noonu te man soo ma bëggee dañ ci léegi damay nekk sa noonu de te yow bu noonu yow ñëpp sa soppile bàyyi laa gi wax ne mu junne yoon mu sopp ma la mu ne ma ne gis nga sa photo boobu gars yi te doon jëkkoo gis nga kii fi ci suuf loolu man nga man mii la man ne ko bis nag day banaa ko yow sama xarit boobu daal loolu naqari ndeysaan ñu ngi te ñun ñoo bokk luñ bëgg bi laay coow lu mu bëri nag xoolal luy coow li bëri Sanga Ndiaye yoo commando Boussa Bale Baye Laye ñëpp kiñ bëgg mooy bàyyi rek nag kese nag lu coow li bëri Sanga Ndiaye nii la mel ak nag noo mel bëgg bàyyi rek asamaanu suuf ak lépp bàyyee ko bind soo koy rek ngay def la bàyyee ko wax man waxuma ko de gis nga li ma wax lu mu rëy waaye ka laaj ma ko rek maa ngi doon dégguma kay damay wax fii man a asamaanu suuf ak jaww yàlla fi la ko fekk gaa yi tiit yàlla fi la ko fekk gaa yi dugal ko ci audio yéeg fu ne tararararara Sanga Ndiaye waaw yow loo tuddee asamaan ak loo tuddee suuf ak luy jaww ji loo ko tuddee asamaan bii majaas la bàyyi ñes nee na bi barrin wa bahrin qad bahasu madayi wasa yow ma asdu fil hawa mata jam-jama loolu mooy lan lii waxu dof la xanaa bu doon loolu gis nga asamaan suuf bàyyi firi mooy bàyyi ñes mooy xalifal ci ko suuf si te bàyyi moo ne xalifatal fil ardi li zalika man ra'akum faqad rabal xalifal ci ko képp gis-gis yàlla borom bi daa foone te bàyyi bi ñëwee filif asamaan suuf buy zaahir rek la bàyyi filif asamaan suuf te bàyyi moo wax ne moo yéeg ci kaw asamaan daw effacé àdduna bi ci laa ilaaha illallah dem taxu ci biir pays boo xam ne kii gisul mu ne li si karaka yi arul itisaasu fa sama ruux man Cheikh Ibrahim léegi ruuxu baay lan la waaw jëla asamaan si bi gis mi sama yaram jël suuf si taayiroon mooy sama xol ba jaww ji sakaf na muy géej ga fekkee dégg li bàyyi wax lii la bàyyi wax lii mbiram Cheikh Ibrahim noor si ba bàyyi ko bind ak yeneen lu kenn mënta wax mbiram bàyyi nii dañ ko atu nut c'est ça man nag yàlla ma bind nattu lu ma xas gëm moom damay dee rek te man wër naa àddina bi yëpp di wër kan mooy góoreel ci àddina bi ma gis kenn kott la waaye wax na ko léegi ci ay waxam gis nga ñu taalee bàyyi bu jël micro di jéem a sakki ren man dama lay xool man maa ngi lay rëbb bët da nga ko yëgul rek gis nga bésu léegi bi muy wax lu baax li muy wax léegi ma xam naa ni ku baax la mais maa ngi fiir dama fiir ci Cheikh Ibrahima waaye xam naa ne borom may la moo tax borom may ñëpp lay uuf man nag dama xaw a tàngatu dama xaw a fiir parce que man sama waa ji man su ma ko xoolee moom Cheikh Ibrahim non dama ñàkkal ñëpp moo tax
dama effacé ñëpp loolu moo tax rek waaye bu sa ñu lay ndokkeel baax bàyyi laay maa ngi lay gërëm di gërëm sa bopp ju baax ji di gërëm jamaa bi yëpp nag ndokkeel muy góor muy jigéen gis nga man xam nga am na koo xam ne bëtam bu ñëwee fii bu xoolee jigéen toog fi góor fi rek ne com bii jotaay yow sa bët moo baaxut sa bët moo bémpeñ ngay jël ay hadis yonent Muhammad chariatu Muhammad yow charia du mu am charia dafa am tariqa ma xaqiqa am booru xaqi na ba fa duggee luy góor ak luy jigéen luy góor ak luy jigéen yonent Muhammad wax na ne dafa def Isra wal Mi'raj di wër àjjana yëpp dem safara ba mu dem safara gisoo benn góor ñëpp ay jigéen lañ ñëpp ay musóor lañ moo tax ma wax fii ba tey ma ne jigéen du dugg àjjana jigéen du dugg aljana àjjana góor a fay dugg ba laa ilaaha illallaah jigéen du dugg àjjana àjjana góor a fay dugg waaye nag kuy góor ak kuy jigéen cam bàyyi kuy góor kuy jigéen bàyyi tontu lamb ju jigéen awra la d'accord naa lamb ju awra d'accord naa waaye luy jigéen bàyyi na amal maqaasidu faas aarifin ñu ko la mu ne maakaana majzuun bi sax arif bal man baqaaw bëdal fanaa i wasalaka xaq wana suma xansa huwa rajulun unsa xansa huwa la wax xansa huwa kooku la xansi hiya bàyyi du wax jigéen góor la wax xansa huwa xansa góor la huwa góor la ñaar la boole ku mel nii booy góor nga booy jigéen góor nga waaw kon taaliba Baay bi sikar bu fekkee xam na xaq ba bi Baay wax nii kooku góor la te xoolal làmmiñ jigéen la làmmiñ jigéen la waaye kay wax ci làmmiñ ba góor la làmmiñ mënta wax dañu koy waxee làmmiñ mënta wax dañu koy waxee ko koy waxee noonu gis nga micro bii tey jigéen la ku koy tëbb mu wax ni kii may góoram lii may suru nikaa bay na ijaadi wal imdaadi wal istimdaadi moo tax bu ma wax lu bëri maa ngi sant ba di ndokk ñëpp man bee boo ñëpp di saagaaka wax ay waxu ñaaw yéen a xam man li ma gëm mooy bàyyi ci moom laay jeex caada ci moom laay wax guddi ak bëccëg loo ma adressé na baxan loo wax rek baxan waaye daal maa ngi nuyu sama soppe sama doomu ndey sama xarit ndeysaan bàyyi la wax na ko léegi sama ndaw bàyyi leen ne ab na mën dëkk sax ak nit ki nànk ngir xol bu yaatu xol bu rafet xol bu baax xol bu set xol bu sell waaye ab na yaa baax waay yaa baax ba ñëpp xam da ngaa baax asamaan ne da ngaa baax suuf ne da ngaa baax jaww ne da ngaa baax ngelaw bii mi ngi ëpp ab ndaw moo baax micro ba nga koy sabal kon ab ndaw jërëjëf ñu ngi nekkal baax bàyyi lay ne la gërëm na la YouTube ndax nag bu la neexoon kilifa gi nga doon mu oole nga bañ a ñëw waaye da ngaa doon taal sa oto ànd sa mbooloo ñëw ci caatar tey ñu ngi lay gërëm baax bàyyi ab ndaw kontaan na ci man sama soppe la man lu ma jaaxal mën naa koy laaj gis nga man amoo problème man dama am benn waay boo xam ne dama ko teg fee rek lu ma jaaxal ma ne Abdou Ndaw ma ne ko wax loo xam nanga ma ne ko baax na kon jeex mu ngi nii conseil technique la sama conseil technique naa ko ndokkeel baax di ko ziar baax mu ngaan ak Chérif nag sama sëriñ Chérif Aïdara li nga wax léegi nag Cheikh tam mi ngi toog Cheikh Tidiane mu ngi fi toog même bu dul kii Cheikh tam mi ngi fi toog fa Chérifun min Chérifin kullu aani wa samaani loolu la Baye wax te Baye xam nga ne Baye mooy sama sërif yi xam nga ne ñu ne sërif du lakk la safara bi laalal sërif du lakk laalal waaye sërif bi bay jàngal bi yàlla jox sërif boobu du lakk effectivement ban sërif la kan mooy ku tedd ku mel Cheikh Ibrahim koo xam ne dafay ñëw ñëpp ummat mbooloo mi yóbbu nañu ci Yàlla subhanahu wa taala wala ummati xasi fihim ana asuqum ilaa bari rahim ilahina maa ngi ndokkee ñëpp di leen ziara sama soppi yu baax yi jaam yàlla bu sell yi comme seen tug yi ñëw waaye maa ngi nuyu ñëpp ci lan ci wa asbatal asmaa bil ismi wa rahaynu gis nga ni koo gi fii ci ñun am nga nopp am nga bët am nga bakkan am nga gémmiñ am nga yàpp am nga yax sa diit deret te koo ci xool ci boobu du ñëw waaye soo na bàyyi laay may la nga ne kaay la ma da oo yëpp ñu wàññi ci bàyyi laay kon loo may wa asbatal asmaa bil ismi wa rahaynuhu maa ngi ndokkee ñu di leen ziara ngeen baal màq ci wax ji bëri na waaye dama kontaan rek ndax sama rakk moo aye sama taalib rakk moo aye sama doom ñëw tafsir bu doy waar ci xam-xam ma fekkee ko ma ko fekkee di ko dool dama koy poguroo dama koy ndamoo man parce que sama ndam la ndamu busa mooy sama ndam mooy ndamu busa jéegéen jëf gars yi maa ngi ndokkee ñëpp di leen ziare wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jaajëf Cheikh Ibrahim man ku ma woo ci baay
TV yéen yéen a wóolu